Cheikh Al Khalifa agsi na dama bëgg ci kanamam ñu wayaat guddi Cheikh bu d'accord ngeen bu ko defee nag mu ñaanal ñu ndax guddi Cheikh bu gii kat ma laaj leen benn laaj réussir na wala réussirul neex na wala neexul waaye sañ nañoo yaakaar de sañ nañoo yaakaar laa wax ah bal leen ma de di ngeen ma jox kaye bi way woowu guddul damaa wax ni guddi Cheikh bu la ñu waxoon nan ko waajal waaye nag ñëw ngeen te boroom nag moo def tawfiq ci bis bi kooku lu leer la waxoon naa ni li ma ko njëkk a wax mooy tey jii dinaa ko waxaat su ngeen ma mënee dimbali rek wax ñetti yoon loolu ku nekk am nga sa seex Cheikh bu kuntaay ki ma doy ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy ku nekk am nga sa seex Cheikh bu kuntaay ki ma doy ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy buur yàlla rekk di buur yonen di ngën gi mbindéef ku nekk am nga sa seex Cheikh bu kuntaay ki ma doy ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy mar naa ci mbuuya mu tar ak bopp bu metti bu tar te am na noon yu ma wër kon wàllu may li la war ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy ma seqi tànk di daw say tànk bañ ni du dox la fañ ba tax nga mu dox sarax ma may ma dox ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy ma seqi naan bëgg a wax làmmiñ wi bañ ni du wax wax loo nga néew ba mu wax sarax ma may ma wax ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy ndax gént lam dëgg lam sa ndongo far na gëlëm jeneer di xool sa kanam yaay tax mu xam fa mu jëm ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy sa bët yi leer na ma gis du ngeen ma laaj ku ma gis ki tax ba kenn du ma piis mooy ki ma yan ba ma diis ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy xam-xam yu ngeen xamutoon ak wax yu ngeen gisutoon te dindi bew sama yoon ba noppi teg ma ci yoon ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy mooy leen ci man bala ma dee dab ku nekk ni ma kii moo rafet xalima te dem gi bett na ma ku nekk am nga sa ana ñi bëgg borom Njaasaan seex bu kuntaay ki ma doy mooy leen ci man bala ma dee dab ku nekk ni ma kii moo rafet xalima te dem gi bett na ma ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma loxo ca mooy doy leen ci man bala ma dee dab ku nekk ni ma kii moo rafet xalima te dem gi bett na ma bay lamin ku nekk am ma nga yër sa ko seex bu kuntaay ki ma ku doy nekk am nga sa seex Cheikh bu kuntaay ki ma doy ku ci nekk kayam am bi nga sa seex dama ko bind ba mu fees bu kuntaay ki ma doy te mokkalu ma ci dara yàlla nañu ko yàlla fayal ku nekk am nga sa seex Cheikh bu kuntaay sama cheikh ku nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy man li ma bëgg bariwul te say bañit bariwul muñ leen li des bariwul del déglu say tawasul ku ci nekk am nga sa seex bu kuntaay ki ma doy sa bis bi dellu si na
sa ndongo dikkatina jërëjëf yalwaan la bankatina ko may mu daa di fana ku nekk am sa seex bu gundaay gi ma ay maam sa barke lay tawasul mbooloo mu daaw mën a ful xéewal yi ak fidda ful ma way ñu dar bu tubul ku nekk am nga sa seex bu gundaay gi ma doy sëriñ bi maa ngi dagaan xéewal yu rëy bañu naa file di kër àddinaan ku mar ñu jox la nga naan ku nekk am nga sa seex bu gundaay gi ma doy li tàmbali sunu xëy bëccëg bi yëpp ba nu wéy guddi fanaane di way joxal ma ñëpp sama lay ku ci nekk am nga sa seex bu gundaay gi ma doy ni yaa ma def werekaan kuy songe may yanu daan ba mbër yi jeex nga ma naa kaay fii ma jox la nga naan ku nekk am nga sa seex bu gundaay gi ma doy bu kenn xiif bu ñu mar bu kenn onq naqar nañ xam ni yaay ki ma far na ñëpp gis ma sawar ku ci nekk am nga sa seex bu gundaay gi sama ma doy turando ñaan naa sa barke nga teew ku sant kunta na teew jëy leeg uway sëna teew xadar ñëwit na bi teew ku nekk am nga sa seex bu gundaay gi ma doy bu keroogee rijaalu xay bi na teew ahtaabu arba a teew ña xeex badar nañu teew ma ràññe leen bañ a bew ku ci nekk am nga sa seex bu gundaay gi ma doy ubbil ma buntu yi tëj fajal ma soxla yi lëj wàcceel ma ndab yañu aj kuy làmb man dama daj ku nekk am nga sa seex bu gundaay gi ma doy yaa ubbi biir sama réew ñaan naa la lii biti réew ba nii ma mel sama réew ma mel nu raw bitu réew ku nekk am nga sa seex bu gundaay gi ma doy jox naa la luy sama mbir yu kaw yi ak yi ci biir bég naa ba tootuma fiir ndax yaay ki yor sama mbir ku ci nekk am nga sa seex bu gundaay gi ma doy bég naa ba dootuma fiir ndax yaay ki yor sama mbir bég naa ba dootuma fiir ndax yaay ki yor suma mbir ku nekk am nga sa seex bu gundaay gi ma doy Cheikhul Khalifa seedeel ni démb ba léegi kenn tayeelu démb ba léegi kenn tayeelu man xawma nit ñi dafa mel ni daal borom Njaasaan moo leen xool bëtu cofeel wallahi alazim ku nekk ak engagement nga am baal leen ma bu kenn yëngu kenn ku ne fi nga toogoon nga toog fa dañu am tey lu rëy te sañ nañoo yaakaar billaahi waa kër borom Njaasaan njabootu borom Njaasaan na ñëpp ñëw ci biir tànt bi fii maa ngi koy ñaan yéen ñëpp ñëw leen ci biir tànt bi na ñëpp ñëw ana ngeen ñi doon waaj guddi Cheikh bo alxamis le 13 guddi Cheikh bo ay waleen la waaj Cheikh maa ngi ñëw toogal maa ngi ñëw alxamis le 13 guddi Cheikh bo gëmb naa di jeneer bisu naar bee waaye nisfu Shaabaan mooy guddi Cheikh bo ay waleen njabootu borom Njaasaan nanu ñëw ci tànt bi Cheikh Al Khalifa Ndiaye nit ñi ñaanal leen yeewee ana soppee borom Njaasaan laa bëgg a laaj
ay waleen yéen ñi doon waaj nisfu Sha'ban waay alxamis le 13 guddi Cheikh Bo ay waleen waay nisfu Sha'ban alxamis le 13 guddi Cheikh Bo yaa di xaadir yaa doonu jeyla waay sirukun ci moo ne ci Cheikh Bo ay waleen waay nisfu Sha'ban alxamis le 13 guddi Cheikh Bo yàlla rek nga nu wan ak yoneen be waay alxuraan ak sunnaay mbiru Cheikh Bo ay waleen waay nisfu Sha'ban alxamis le 13 guddi Cheikh Bo nar bi yaata ba ñëpp booloo ñi ngi nii defandoo guddi Cheikh Bo ay waleen waay nisfu Sha'ban alxamis le 13 guddi Cheikh Bo porte parole di xalif jiite gan ñaar waay Cheikh al Khalifa bëtu Cheikh Bo ay waleen waay nisfu Sha'ban alxamis le 13 guddi Cheikh Bo njabootu borom Njaasaan ñi ngi maajal lu nu am bernde ngir jëmmi Cheikh Bo njabootu borom Njaasaan ñu ngi maajal lu ñu am benn ngir jëmmi Cheikh Bo nar bi yaata ba ñëpp booloo waayal ñu ngi nii defandoo guddi Cheikh Bo njabootu borom Njaasaan ñu ngi maajal lu ñu am benn ngir jëmmi Cheikh Bo Cheikh Bo Sidil Maxtaar al Khalifa waayal du ñu mooy sa ndigal ngir Cheikh Bo njabootu borom Njaasaan ñu ngi maajal lu ñu am benn ngir jëmmi Cheikh Bo jazallahu an cheikhina cheikh abi Mohamed amatuñu lu ñu wax na ñëpp déglu maa ngi koy ñaan mani wallaay borom a ci d'accord ni ñu commencé jataay bi maa ngi ñaan na ñëpp def teg na ñëpp ànd ak dal ànd ak yar ànd ak teggin te beesal pas-pas yi beesal yéene yi na ñëpp dal lii du kenn borom Njaasaan la na ñëpp dal na ñëpp dal waaye Cheikh Al Khalifa jërëjëf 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 ku yokkul da nga wàññi wolof dina wax ni tombe moo waral ay gaaf waaye day ñu ngi sant jataay bi ku ko xool diggante démb ak tey ak bërki dem nga xool ni jataay bi mer bu sa yaram dawul doo gor boo gërëmul santoo doo gor jërëjëfe borom Njaasaan waaye Cheikh Al Khalifa jërëjëf Cheikh Bou Sidi Makhtar yàlla na fi yàgg te ànd ak wér yow it yàlla na la yàlla dëgëral yàlla na la yàlla wéral Cheikh Sidi Lamine sa mag ñëw na fi dëppi bi ñu jullee ba tey toog jëmmal ñu fa tabarakallahu Cheikh al Bekkaay wul Zeynul Abidin mu ngi nii ànd ak yow ma lay seedeel ni mboolem taalibe yi ñoom Makhtar sa doom fi lanu fanaan wallaay kenn ku nekk yaa ngi ci jëllu suñu papa Cheikh Amadou Fall Gueye sama papa Baye Bekkaay Diouf Makhtar Koné ak waa jamaatul islamiyatul mutamassikatu bi tariqatil qadriya wa tastadu bi anwaari xalifati Cheikh Abi Mouhamad oustaz Modou Abdoulaye Ndoye Cheikh Alkali Ñang ak mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen jiite cellule Ndayane cellule ñu Bargny cellule Malicounda Sas cellule Dakar Thiès
fenn desul ñëpp ñëw nañu ba waa Njëgéej ñëpp ñëw nañu sëriñ bi ngir bëgg teewee sa guddi maam gi kon nag ñu ngi nii àgg ci cëppaandaw li te yaa ñu daan dénk li la sëriñ bi dénk nga dénkuñu ko say ndongo ngoog defe naa amatuñu benn kàddu lu mooy di la déglu maa ngi ñaan ngir yàlla déglu tey bisu faju aajo la tey bisu faju aajo la te kii toog moom la sëriñ bi jox lu toll ni kàddoom moom la sëriñ bi jox lu toll ni kàddoom ku xam lan mooy kàddu nag su ma ko gisee du bokk ak Cheikh Al Khalifa ma xamoon donte lépp mu ngi fi waaye li am solo mooy ñu dox ci kilifteef yëg nañ ko ñi ngi koy dund na ñëpp ànd ak dal na ñëpp cheikh sama xarit baal ma nga déglu waaw kay waa toogal xaar ma wuy ma cheikh sama xarit wuy ma waa toogal nga xaar ma toogal nga xaar ma nga déglu maa ngi la koy ñaan toogal yow sama soppe nga toogal macha allah ayca ñu bokk rek déglu Cheikh Al Khalifa Cheikh Baye Sidi dafa am kàddu yu muy joxe